wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen a ngi ànd ak Daaru ca kanam TV ci seen première émission bi ñu dëppee njëlbeenu wooteeb Cheikh Moussa bi di ci ànd ak ñenn ca mag ñi nga xamante ni dañu wuy joon Cheikh Moussa ca njëlbeenam di waxtaanee njëlbeenu wooteem bii nag ñu di ko amalee ci dëkk bi di Njaañeen gu ndaw kilifay dëkk bi yëpp teew nañ ak seeni njaboot Baye Mamour Cissé ci caméra bi Cheikh Habib Cissé ci micro bi mi ngi toog ak kenn ci kilifaay dëkk bi di Cheikh Mbaye Diagne ibnu Cheikh Abdou Diagne mu mag Cheikh Abdou Diagne moomu nag bokkoon ca mag ñi nga xam ne dañu àndoon ak Cheikh Moussa. yóbbu ci Cheikh Moussa moom sëñ Abdou Diagne mu mag moomu lan moo ko yóbbu ci Cheikh Moussa ba mu doon ànd ak sëñ Ousmane Diagne di dem ci Cheikh Moussa loolu lañ lay laaj sëñ Abdou Diagne moomu ñu koy laaj nag mooy waajuru sëñ Seet bisimilah. sëñ Abdou Diagne li ngeen ma laaj lu ko yóbbu daaru mooy Abdou Diagne mu mag li ko yóbbu daaru ci li ma ci xam baayam dey bi mu ñëwee fii ci réew mi Balla Thiané moo doon sëriñam gannaaw bu Balla Thiané nelawee nag la son papa Abdou Diagne dem daaru ci xalaatu nit koo xam ne da ngay settantal xam nga nit moom lépp lu nekk ci moom maanaam ceeneroon na avant mu cay dem ba mu bëggee dem daaru it benn xaritam bu ñuy wax daam màngaan moom la waxat mu ne ko sëñ bi de dafa nekk sama xel mi lool sëñ boole nekk ci seen dëkk bi dafa nekk sama xel mi trop mu ne ko waaw danaa la booleeg moom waaye da ngay xaar nag ba gàmmo su gàmmoo nga ànd ak ñi ngay ànd ak ngeen ñëw ngeen soog a jébbalu boobu jaagaan la newoon bi Balla Thiané faatoo la soog a dem daaru waaw loolu daal xam naa ko ci. sëñ Moussa. li ñuy laaj sëñ Mbaye yow mi nga xam ne sëñ Abdou Diagne moomu sa waajur la maanaam bi muy dem ci Cheikh Moussa ndax booba bi muy dem di jébbalu ci Cheikh Moussa gannaaw bu Balla Thiané sëñ Balla Thiané wàccee ndax booba Cheikh Moussa woote na xam-xam bi ndax loolu la ñuy laaj ndax bi muy dem ci Cheikh Moussa moom sëñ Abdou Diagne mu mag ndax booba Cheikh Moussa woote na xam-xam bi bu fekkente ne bi muy dem ci Cheikh Moussa woote na xam-xam bi ana num def dafa dégg woote bi ci ku dëkk Njaañeen wuyu si ko wala dafa jébbalu ci Cheikh Moussa balaa muy woote xam-xam bi wala bi fekkente ne jébbalu na ci Cheikh Moussa balaa muy woote xam-xam bi tamit bi Cheikh Moussa wootee xam-xam bi ana nan la def. waaw ñu tontu ci liñ ci xam ci loolu sama papa bi muy dem daaru ci Cheikh Moussa di ci jébbalu boobu Cheikh Moussa wooteegul xam-xam bi gannaaw bu mu ko wootee it xam na diir te wuyugul xam-xam bi maanaam duggut ci ba sëñ seet mii su boobaa ne moo ko yóbbu ci mu wuyu xam-xam bi moo sëñ Modou Malick loolu daal xam naa ko ci moom ca mur yu jëkk ya ca la newoon rek ba gune yi dikk di ko wax lu mu xamul ba yàgg mu ne nag man danaa seeti li ngeen da wax ndax fu mu ne nii man yàgg naa daaru te li ngeen da wax man ma ko xaw ma ko kon nag ka ngeen ko jëlee danaa fa dem mu xamal ma li ngeen xam ne li nga moom ngeen da wax
loolu moom moo ci am maanaam moom murid gu jàkk ga ca la ne woon ba sëñ seet gindeeku soog koy mu soog a xam ne leneen xam ne leneen boo noonu la ko xooy jee mook sëñ Modou mi mooy wane ñoo ko ca yóbbu waaw. jërëjëf sëñ Mbaye loolu leer na ci demu ko sëñ Abdou Diagne mu mag ci Cheikh Moussa dañuy ñëwaat ci sëñ Abdou Diagne mu ndaw imam waxoon nañ léegi ne leen mooy ki Cheikh Moussa waxoon ne mooy bind ci ay jaar-jaaram maanaam sëñ Abdou yow ana lan moo la poussé ci nga wuy ji wooteeb Cheikh Moussa dem jébbalu ci moom doon taalibeem ak ban année la lan moo la pousse ci nga wuy ji wooteeb Cheikh Moussa ak ban année la ñu continuer laaj bi ci ak it nan nga def ba bi nga demee ba doon taalibe Cheikh Moussa nan nga def ba sa xel mi xiir la ci ngay bind ci jaar-jaari Cheikh Moussa ndax loo am ndigal ci moom la wala loo ko ñaan la ak nu mu demee woon loolu ci question bi la bokk. waaw sëñ Habib jërëjëf waaw man de jaagaan laa jébbale woon ci Alaaji Cheikh Dramé ndax bi Balla Thiané moomu le way juróom làqoo suma bàyyi ci Alaaji Cheikh la yeeslu woon ma it ma jébbali ci moom ba moo ma jox sax wirdu Maxuus yàgg naa dégg it nag xootee sëñ waaye mosuma xalaat ne it nit dana am sëriñ sax bàyyi ko dellu demaat feneen loolu moom xalaatuma ko woon mosuma koy weddi nag waaye mosuma xalaat ne danaa ca dem waaye man gént moo ma ca yóbbu waaw ma gént dem daaru fekk ko mu ngi toog ci ron mango gi mu daan toog noonu toog ci mel ndaje moo xam ne ay mag lañ mu mel ni dafa meree jóg dikk ci beneen mbooloo moo xam ne ay gunee fa ne mu toog ca digg ma romb ko nii di dem mu xooma ne ma Abdou kaay ma xamal la sa borom ma daal di tourné dikk sukk ci ronam mu yëkkati loxoom teg ci sama bopp yi tawli ma ne ma demal loo waxati dëgg la teg gim tegoon loxoom bi ci sama bopp bi nag tànk suma yaram ji mënatoo dem may lox mënatumaay nelaw ñaari fan ma dem kër Baabu Kumba ci nijaay Ibrahima Cissé tawatal ko mu ne ma laa gaawal dem daal yow sëñ bi fa la jël si mu ne ma gaawal dem daaru keroog ba ma demee wax ko li ma gént fekk bi ma waxee loolu ba ma jóg gis naa lu demee ne benn xalawa boo xam ne ñu ngi ca bind ay xaraf yoo xam ne ay baat yu kii xaraf yu ñu daggale par benn xaraf lañ ko def sëñ Adama ak ki ñuy wax Baabu Ganaar ñu ngi ko téxee ma romb ñu ne ma lii de mooy lawhel mahfuus ma daal de yurndoo sëñ bi ne waaw loolu de mooy lawhel mahfuus ku ci xam xaraf tey de maa la ko xamal ci gént ga bi ma ko nettali mu ne ma waa da nga ko ne jàkk de xalaw jooyu da nga ko ne jàkk ma jébbulu gi it def ma xaal man semaine laa jébbulu ñu gindi ma waaw ndax man ba may kiiwaat daanaka faa meloon ni ku gindeeku ndax dama dikk toog naan ko sàkkit wi yàlla la basang yi ñu toog yàlla la fa demee noonu néeg yi waaw da waxtaanee ak moom noonu ba mu yaakaar ne sax kii waaye boobu aw tàngoor laa xamee rek di wax mu daan ma xoo boole ma ak sëñ ñi ne ay gune xama seet mi ca la xama kan am na ñu ma boole ñu dem ci Moussa Touré keroog laa gindeeku man loolaa ma yóbbu ci moom waaw mbind mi ci Cheikh Moussa it bay bakka mi xaritam la woon lool bi mu wàccee liggéey ñu ne ko defal ak ñaan booba ay jàng laay doon ci guddi comme ñaan gi ñu koy defal nii mu ñëw fi nekk ca wàlla tëdd man ne fa da ko xupp ci guddi maak moom rek ba mu yaa ma ne ko waaw sëñ bi man de dafa am lu suma xel daj mu ne ma loolu lum do mu ne ko suma xel daf doon daj bind ci yow ndax man dama gis ñuy waxtaanee Serigne Touba da waxtaanee yonent bi da waxtaanee ay ñeneen
te dama yaakaar ne daal ñooñu lañ leen la ñoo wax ci ñoom daal faa foog ne fañ ko bindoon su fekkee ki ma la teg nga sa mbir dañ ko mas a soxla mu ne ma may naa la ci ndigal keroog ba ma demee commencé ko laaj de bind mu ne ma xaaral mu yónnee ci sëñ Xeesa oo sëñ Alaaji oo bay Baabu Mbombe oo bay Moussa Yacine oo Xaasum oo kii bay Moot Penda waaw xoo magi dëkk ba yëpp ñu toog mu ne la Abdou mii de dafa am lu mu wax daf ne dafa bëgg bind ci man ak suma baay waaye moom moo ko ci boole xam naa loolu it daf doon sédd doomi waaw kilifaam gi mu xoo waaw kon nag lii lu waroon bu yàgg la waaye moom la ko yàlla jox léegi nag mbiram taarix lu doy waar la ndax loo xam ne lii binduñ ko woon kenn kiiwu ko du doy waar la waaye kum ci laaj waxal ko te waxal ko loo xam ay nit ñum tànn ne ma demal laaj diw demal laaj diw demal laaj diw ñoom boroomi takk lañ loolu moo sabab mbind mi. jërëjëf sëñ Abdou li nga tontu ci bind gi nga doon bind ci jaar-jaari Cheikh Moussa leer na léegi sëñ Abdou ñu lay laaj bind googu nga doon bind ci jaar-jaari Cheikh Moussa ci guddi yi ñu toll jamono bii ana fan nga toll ci mbind mi ndax li nga doon bind ci Cheikh Moussa pare nga ci daaneel nga wala ba léegi yaa ngi bind ci Cheikh Moussa loolu lañ lay laaj ndax mbind mi pare nga ci wala déet foo toll ci mbind bi nga doon bind ci jaar-jaari Cheikh Moussa. pare gut te it man maay pare waaye mbind mi moom du pare waaw ndax lu mënta jeex la maanaam nag am na tuuti teq-teq waaye teexut ba léegi maa ngi bind waaw ba léegi maa ngi bind te it yaakaar naa ne li may bindit dañ ko mas a soxla waaye nag dafa néew bu nit bindee taarix mu tasaaroo ci ab dundam ba nga xam ne fiñ toll nii man daal li may ñaan yàlla mooy lépp lu ma ci bind yàlla def mu de lu wér lu xam ne lii amul lenn lu ma caay rax da ko ca yokk wala lu ma caay rax di ko ca wàññi wala ma da ko ca soppi loolu moom amu ci lépp lu ma bind ki ma ko wax su amee rëq-rëq ca ka ma ko waxal la te duhut ku ma jot laaj képp ku ma laaj it sëñ bi ma yebal ci moom te itamit li ma fekkee nag da ko bindit su ma ko bindee danaa bindat bés ba ak dat ba te yaakaar naa ne duut man kenn na ko fekkee te su ma ku ko waxit ka ko fekkee woon nam ko gisee woon noonu laa koy bindee waaw ndax xamul lenn lu ma ciy dabu lu xam ne jaral na ma da ca rax lenn wala ma da ca soppi lenn waaw loolu daal foofu laa toll ci mbind mi. waaw jërëjëf sëñ Abdou kon li nga wax li ñu waxal ci bind gi nga doon bind ci jaar-jaari Cheikh Moussa leer na waaye dañuy yemale foofu li ñu lay laaj ci wàllu mbind mi waaye jamono ngi ñëw danañ continuer ak yow ndax dese nañ ci ay laaj loolu nag ci laaj boobu ñu laaj sëñ Abdou Diagne kon yéen ñu ngi leen di jox beneen yoon ne danañ continuer laaj sëñ Abdou Diagne ci mbind moomu ndax yëg nañ ci yeneen yum ci bind ci gannaaw boo xam ne mu ngi doon bind ci Cheikh Moussa ci ay jaar-jaaram ca jamonoy mag ña ba bu yàggut at yi rek continuer ci mbind mi loolu danañ ci ñëw ak yéen léegi bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci sëñ Modou Diagne nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne sëñ Abdou Diagne mu mag waa seen waajur la moom sëñ Modou Diagne mi sëñ Abdou Diagne mu mag mooy waajuram kii ñëwal nañu sëñ Mbay ñëwal nañu ci sëñ Abdou Diagne demam ci Cheikh Moussa
balaa muy woote xam-xam bi sëñ Modou li ñuy ñëwal rek mooy ana sëñ Modou sëñ Abdou bi mu demee ci Cheikh Moussa jébbalu ci moom balaa muy woote xam-xam bi mu wootee xam-xam bi li sababoon mu demaat ci Cheikh Moussa jébbaluwaat beneen jébbalu bu bokkul ak ba mu jébbalu woon lu sababoon loolu ndax bu ñu juumul ragal naa ne xam-xam bi balaa seen waajur di ko jot yow sëñ Seet ak sëñ Modou Diagne ragal naa ne booba jot ngeen xam-xam bi lu jiitu loolu ndax sëñ Mbaye Diagne ju ñuñ nañu ko kon ana num demee woon ba yéen bi ngeen jotee xam-xam bi ngeen ñëw ba seen waajur dem ne li gune yi di wax xamuma ko loolu ci laa ñëwoon moom seen waajur wa sëñ Abdou Diagne ana lu sababan loolu ana nu ngeen doxalee woon ak moom seen digganteeg moom ba mu jóg demaat ci Cheikh Moussa bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Daaru ca kanam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen wax ne bisimilah yegg si ngeen ci seen ab dëkk laaj bi nga laaj noonu sëñ Abibu fi ma la ci tàmbalilee mooy am na lu ñuy jaar nañ ci li ma yëg ci fii ci dëkk bi sëñ Ousmane Diagne yaakaar naa ne moo fi njëkk a dugal xam-xam bi man ci sama xam-xam li ma ciy xam ndax mbir la mu xam ne nii lépp luñ ciy wax rek war ñu fexe kenn ku nekk wax ci lañ ci xam rek wax ci sa axulaay taala ndax mu gën a leer gannaawam Dame Diagne ci laa ko njëkk a déggee mu koy coow waaye ñetteel ba li ma ci xam mooy sëñ Mbaye mii sëñ Mbaye moomu li tax ma wax ne moom laa ci ñetteel bi mooy dafa am lu ñu daan junji léeg-léegaan mu wax ak ñun ne ñu diina du jullee xoor rek waaye foofu la daan em ak ñun ñu dem jëmmi jamono ba yàgg mu ne ñu dama bëgg ngeen ñëw dem jébbalu ji ci sëñ bi maak sëñ Seet mii bi mu ko defee ñuy sanaagal loolu di ko sanaagal ba benn bis dañuy ñëw fii moom moo jënd gurum takk fasu suma bàyyi wëlbatiku bi mu ñu yóbbu sax daanaka dañ doon xaw di làqatoog moom ndax boobu affaire ngone yaa ak affaire waxambaane mu ngi ñu jàpp ama takk sare bi taxawal ni ñëw leen ñu dem kero mu ngi fi fekk suñ benn doomu bàjjen bu ñuy wax Papa Diba yaa am ni di ko xëdi at te mu jóge woon Kaolack ñëw fi ñun ñi la àndal kero yóbbuñu ci sëriñ bi mu ñu yóbboo ci sëriñ bi ñu def jébbulu ba noppi wëlbatiku tasaaroo dem bi ñu demee ba ab diir léegi sëñ Seet mi retourné dem moom jël wirda bi mu jëlee wirda toog ab diir ñoo bokk néeg waaye su guddee saa sooyo maa ngi dégg périkurusam di dóor ba jëmmi jamono mu ñëw ne ma sëñ bi àggale na ma ci yàlla mu doon lu kéemtaane ci man waaye booba it li tax kéemtaan googu ma xam ne lii mbir la maa ko xawoon a raw boobu ci luñ firi ci jàng tuuti parce que boobu fekk na ma def ñaari at ci école benn bi maa ngi ko noor Njom de Nderlen benn bi maa ngi ko noor Kutaal mais gis naa ne suñuy waxtaan moom moo ma gën a am ikk ma fuuf gën maay fasaa mu ngi may wax loo xam ne lii xaw ma ko loolu bokk na ci li nga xamante ni ci la buntu ubbeekoo ñu dem jëmi jamono am suñ mag bu nekk Kaolack ñu di ko Omar Diagne soxnaam am doom ñu dem fa ci ngénte gi biñ demee di wàññeeku ci boori marax ma ñëw ba garage gis benn soxna mu ngi jaay kurus ma ne ko jaay ma bi ma ko jaayee mu ñëw dellu si wax sëñ Seet ne ko dama bëgg nga yóbbu ma ci sëriñ bi ndax ma jël wird waaw xam naa danaa laal sax ci li sëñ Abdou mi wax tuuti ci gàttal mooy bi ma ko waxee yàlla def amoon na benn bis sëñ Abdou ak sëñ Seet am fii ab attaque tuuti ci sëñ Seet waxtaan bi mu doon waxtaanee xam-xam bi
ñu coow fi ci guddi coow fi ci guddi ba ñun ndaw ñi fi newoon ak moom ñoom ñu tasaaroo biñ tasaarooyee mu dem diir bu gàtt rek ñu yëg ne sëñ Abdou dem na ci sëriñ bi ci diir bu gàtt waxtaanoo moom fàttewu ma ko fii lañ ko doon waxtaanee ci dat yi ci guddi mook seet mii ñuy coow ci xam-xam bi yàggul mu dem yàlla dimbale ma keroog bi ma sëñ seet di yóbbu ci sëriñ bi dafa am benn làmb bu xew mburaay gi njurbel gi ñu war a dem wàlli làmb waaye ñu ànd ma ak moom ne nañ jaar ci sëñ bi ma jër wér door a dem bi ma demee àgg toog man ak moom ak benn suñ mbokk bu ñu doon wax joolaa mu nekkoon fii sëñ bi ne dem leen ool ma Moussa Touré man sonn ma jaar sax ci wér waaye lu jiitu loolu dama tëdd guddi boobu kii wirdaam mi tàng na ma tëdd benn guddi kër dama fanaane jaaxaan ba set mais dafa mel ni da nga monté benn appareil ci suma xol bi muy wax laa ilaha illallah ba mënu may nelaw gannaaw si gi nag mu mel ni sax dafa am beneen mbir mu ne ci man am leneen lu may yëg la ma doon yëg keroog bi ma àggee rek dañoo àgg toog man ak moom ak joola sëriñ bi ne dem leen nga wax xool ma Moussa Touré keroog bis boobu man mi ak sëñ Abdou mi ak joola ak benn waay bu dëkk Njaxate ñun la waay ji Alaaji Siise ñun la sëñ bi ba sëñ Moussa boole gindi ñu foofu. sëñ Modou xam naa liñ lay laaj door a ñëw ci sëñ Seet mooy ne leeralal nga ñu li ñuy sëñ Modou li ñuy sëñ Mbaye Diagne tàmbali loon ci seen waajur woowu ak it yéen xam-xam bi nu mu ñëwee ci yéen bu ma ci déggee li may laaj te bëgg mu leer ma leer ñi ñuy seetaan mooy sëñ Mbaye moo wax ak yéen ba ngeen jébbalu ci Cheikh Moussa moo leen yóbbu may laaj foofu dafa am lu ma xaw a lënt may laaj foofu ndax sëñ Mbaye bi muy jébbalu ci Cheikh Moussa dafa jébbaloon ngir tarbiya jot xam-xam bi wala dafa jébbalu woon comme ni ko Cheikh Moussa doon waxee jébbalu aada gannaaw si gi bi ngeen jotee xam-xam bi la sëñ Mbaye jot xam-xam bi wala moom moo leen njëkk a jot xam-xam bi yóbbu leen loolu laay laaj. sëñ Mbaye xam naa sëñ bi jamono boobu dafa ànd ak aw tàngoor ragal naa ne su ma juumul ci li ma mos a nettalil suñu waajur da ko mosoon yónni ci sëriñ bi bi mu demee ci la ko sëñ bi taaw ci la xamee xam-xam bi mu ñëwee nag moom coowu ko mais mu ngi ñu koy junji toujours di ñu ko junji ba far jël ñu yóbbuñu yóbbu gi mu ñu yóbbu nag biñ ñëwee sëñ Seet mi wëlbatiku continuer nag di waxee xam-xam bi yàlla def ma nit bi ma yóbboo ma ñëw ñu ak maanaam mbir mi gën a coow li gën a takkarnaase yëg nañ ne gannaaw si gi ci la waajur wi dem ne quoi yow de xale yi man maa leen fi jiitu woon te ñu ngi waxee loo xam ne man xaw ma ko mu ne ko jaañ naar tàllaloon naa la ko de da nga ko yëgutoon bon bokk na ci li nga xam ne moo doole tax waajur wi daal di retouraat delluwaat ngir jëli xam-xam bi muy mbir moo xamante ni boobu fekk na moo rakkam bi di suñu waajur Sëriñ Baba Diagne moom itam demutoon mbir mi xawoon koy ëlam lool xawoon na sax def jafe-jafe suñ diggante man ak moom ndax moom lañ ma séddoon waaye am benn bis yaramam naqari mu toog bay tane benn bis si booru 5 heures mu woo ma ci nii bi ma ñëw mu ne ma suma feebar bi bu ma wéree damay dem jébbalu ci sëñ bi fekk maire yi nekkoon ci kër gi yëpp ñu ngi bëgg a dem waaye ñemewu ñooy dem ndax moom ku am solo la woon ci kër gi ba nga xam ne daanaka baatu kër gi moo ko yore woon fekk ñoom soxna Roqi bu soog suma yaay ak yàmboom beeg soxna Aram ak soxna Xadi ñoom ñu ngi bëggoon a dem wante ñemewu mooy ñooy dem keroog bi nga xamante ni wér na ba ne day dem jël sikar ci sëriñ bi keroog la jël maire yooyu yëpp ànd ak ñoom ñu dem continuer seen tarbiya ajjuma ju jot mu takk fas yi jël leen ànd ak ñoom dem siyaari jël ba niñ leen di gindi presque nag seen gindeeku ñoom ak gindeeku paa bi daanaka ci benn temps la rek ak sama papa bon ñun ñoo leen ci jiitu ñoo leen ko coowit
waaye nag ñoom ñooñu fa njëkk a yeewu bañ fekk leen fa ñu itam yeewu fa waaw loolu daal moom laa ci xam ci. kon dégg nañ tontu bi bu baax ci ne xam-xam bi ngeen ko jotee ba ñëw waxee ko ci la seen waajur wa ñu dem laaje ko Cheikh Moussa ba jot ci moom seen mag bii di sëñ Mbay jot na xam-xam bi jiitu ngeen di ko jot waaye bi mu ñëwee waxewu ko waaye nag da koy dund di junji ay junji laajoon la ma laajoon ca sëñ Ousmane Diagne ba mu ñëwee xam-xam bi ci la Cheikh Moussa waxoon ne ku ma ko jox nga dem dégguñu coow ñu bëri nag dafa am déggin bu ñuy déggee ku ma ko jox nga dem dégguma coow dañuy yaakaar ne ndax da ngay Cheikh Moussa daf la wax rek boo demee na nga dem ci say mbokk attaqué leen di xuloog ñoom di xeex ak ñoom du coow loolu déedéet waxee gi nga koy waxee ñu duñ xam li ngay wax ñu ciy wax ak yow di jokkalante ak yow wax fekk yow laajoon naa ko sëñ Seet ne kon coow li amoon njaañan ndax da ngeen leen doon wax luñ xamut luñ àttanut wala da ngeen leen doon tooñ xam nga loolu laaj boobu c'est très importance waaye sëñ Seet da caa tontu bu leer kon ndeke coow li taalibe Cheikh Moussa yi di coow ak képp koo xam ne dëkk nañ ak yow du tekkiwul ne da ngay dem di xuloo ak ñoom di xeex ak ñoom di leen wax lu leen naqari di leen tooñ waaye coow li mooy dund xam-xam bi waxee ko donte attanuñ ko waaye yow ngay wax dëggug yàlla gi rek ci la alxuraan waxoon ne qulil haqqu min rabbikum fa man saafal yumin wa man saafal yakfuri kon xëy na ku xam-xam bi dugg dëgg noonu ngay dundee aaye boobu ngay dundee waxal dëgg gi jógee ci suñ borom kum neex gëm kum neex weddi xëy na loolu mooy indi coow li waaw sëñ Modou ma lay laaj maanaam ndax yéen bi ngeen jotee ci xam-xam bi muy yéen seen génération bi ak sëñ Seet ak ñi nga xam ne ñooy seeni rakk ndax coow amoon na ci seen génération yéen sëñ Modou wala ci seeni rakk coow amoon na ca ak num demee woon ak coow la bu fekkee amoon na lu ko fayoon wala bu fekkee amutoon coow nu ngeen defoon ba coow li amut. sëñ Habibou jërëjëf sa laaj bi ba léegi am na solo coow loolu comme ni nga ko laajee noonu ñun jamono bi nga xamante ni yàlla def nañu dem ci Cheikh Moussa ba mu baaxee ñu ci leeru yàlla gi yàlla dafa defoon bi ñëwee ci la sikarulaay déparé ci dëkk bi ñu di sikar di waxtaan di sikar di waxtaan di sikar di waxtaan xëy na maarifa nag mbiram dafa xaw a doy waar ndax nit ki soo dëkkee ak moom léeg-léeg nga di ko wax lu mu xamut moom ni muy gisee ak ni ngay gisee du doon benn ni muy déggee ak ni ngay déggee du doon benn waaye Cheikh Moussa bëri na boog ci taalibeem ñoo xam ne ñii comme ni ko yonti boo waxoon rek adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla yar na ma te yar ma yarin ju gën a rafet ci yar yi bëri na ci ñoo xamante ni ñi xëy na léeg-léeg ñu am coow ak ça léeg-léeg ñu am coow waaye la koy def duy doon sax ñàkk yar waaye lañ yor moom la ñeñ ne kat xamut kon loolu ci la sikkar ak waxtaan continué woon fii continué ba mujj gi am na coow yu ndaw yu amoon ci dëkk bi ci maanaam ci wàllu baat bi loolu it la ko war a doon xëy na du ñàkk yar waaye ñàkk a xam li gune yi doon wax moom la woon xëy na bi muy xew sax man fekk nu fi daf maa fekk Kawlax ca laa ko déggee gannaaw si gi ma jógee ko fa ñëw fekk am ci ñoo xamante ni ñi jël nañ leen ba yóbbu leen Foundiougne kon coow loolu loo amoon la waaye yooyu yëpp xam naa ne amutoon solo ñàkk a déggante la rek loolu rek la woon ba nga xam ne kon ak sa kon xam-xam bi mooy loo xamante ni lii maanaam dafa ànd ak coow ndax yonent bi moo gën yar maanaam yàlla da ko yaral boppam ci jikko yi gën a rafet waaye terewul ba mu ko coowee ci ay bokkam rek la ko coow topp kon xëy na coow loola moo waral it bi ko Cheikh Moussa defee fii ba nit ñi coowee ko rek coow la dikkaloon yonent ba dikkal Serigne Touba moom it ñëwal leen waaw coow bi moom
kon suñ ko jàngatee ci ñooñu rek xam ne comme ça nii la rek moo fu fa coow feeñee rek loolu ko andi waaw. kon fa tabarakallah jaageen di. amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu